abonné téléspectateurs yi saxoo di seetaan Foot Galsen 10 dal leen ak jàmm ci xibaaru gaynde yi. si yile xibaar dinañ ñëwaat ci performance doomu Sénégal yi fële ci Europe ku ci mel ni Ismaïla Sarr ràññee nañ ko bu baax a baax ak clubam Watford àllarba bi ñu génn. bu loolu weesoo dinañ ñëwaat ci Ligue africaine des champions bi nga xam ne Teungueth FC mu ngi ci doon amal jongante bu mujj digganteem ak Zamalek. ba léegi fii ci Afrique coupe de la confédération CAF mu ngay wëyee ka fa teewal Sénégal di Jaraaf de Dakar dina amal ñeenteeli jonganteem loolu yëpp dinañ leen ko faram-fàcceel ci yile xibaar. ñi tàmbalee ko deuxième division bu Angleterre foofu Ismaïla Sarr mu ngi fay def saison bu mucc ayib àllarba bi ñi génn doomu Sénégal bi wanewaat na boppam. ñaari but la daal di dugal ci diiru ñaari simili jox clubam Watford ndam ci kaw Reading ñaari bal ci dara. jamono ji Watford moo nekk ci ñaareelu place yu championnat wu deuxième division bu Angleterre ci ginnaaw Norwich City. Ismaïla Sarr moom dugal na lu toll ci fukk ak ñaari but ci saison bi. ca Turquie sénégalais yu bari wane nañ fa seen bopp tamit Mame Biram Diouf dugal na fukk ak ñeenteeli butam championnat wante clubam Hatayspor Göztepe Izmir da ko fekki daan ko ñetti bal ci ñaar. ailier sénégalais boobu di Alassane Ndao ràññee nañ ko tamit bu baax a baax ci jongante bi doxoon diggante Galatasaray ak Fatih Karagümrük. but bi njëkk ci match bi Alassane Ndao moo ko dugal wante Galatasaray dafa mujj égaliser ñi def match nul ndam demul ndam dikkul ku nekk dugal sa morom benn bal. ñi desandi ba léegi fële ca Turquie deuxième division Ibrahima Baldé ñaari but la daal di dugal équipam Giresunspor daal di làbbali Eskişehirspor juróomi bal ci dara. loolu doonoon fukk ak juróom benneeli butam championnat bu deuxième division. Ligue 1 bu France Montpellier ak Marseille dañ daal di def match nul 3-3 benn butu Marseille bi sax Pape Gueye moo ko dugal mu doonoon ñaareeli butam championnat. fii ci Afrique Teungueth FC mu ngi doon amal jonganteem bu mujj Ligue africaine des champions digganteem ak Zamalek di club bu Égypte. ci match boobule Teungueth FC dañ ko ci daan ñeenti bal ci benn. ñeenti but yëpp première mi-temps la ko équipe Youssouf Dabo bi jël benn biñ fa am Pape Ousmane Sakho moo ko dugal. ci fàttali rek Teungueth FC toogoon na laata muy laaleeg Zamalek. ñi jeexalee ko coupe de la confédération CAF Jaraaf bu Dakar mi fa teewal Sénégal dina amal ñeenteeli jonganteem ci altine bi. ñi nar cee laaleeg club burkinabé boobu di Salitas bi nga xam ne ñoom gagné woon nañ ko ci match aller bi. match boobule stade du 4 août bu Ouagadougou la waroon amee mais CAF dafa daal di aj stade boobule. ci loolu match bi Porto Novo ca Bénin la nar a amee bu 13h jotee. si noonu lañ dar keppee xibaaru gaynde yi di leen jox dig daje ci ay fan yu néew pour yeneeni vidéo bu leen fàtte di abonné wu ak activer cloche notification bi pour que vidéo bu génn ngeen mën ko seetaan.